أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وا سنغال ما نجي لين دي نويو مان لا سخنا ادم وان دي تي جيتال ناك لي سنغالي دي ليكستيريور رواتي ناك وا ايتازيني داميريك في تي واشنطن دي سي ميريلاند اك فيرجينيا ني تودي كو دي ام في واخ بي ناك دو ياك parce que dafa am lo xamantene dañ ci jublu muy élection 2019 di dimanche prochain insha Allah le 24 février ñu war ci waxtaan nak ni mako waxe won rek ci sama vidéo bele législative élection de quartier la législative élection la yo xamantene élection yo xamantene na da nga wara xam ki ngay voter ndax bu démé assemblée yow lila naqari dina la ko fa mëna taxawal waxal la ko lolu moy élection législative élection présidentielle nak lolu benen affaire la ma and ci nak président Macky Sall yoré ben mouvement bu tuddu and ak Macky Sukhali Sénégal bokk ko nak ñu bari ma ti ci jital nak sama frère Cheikh Makhtar Diouf Pedro ñu gën koo xam ci tur boobu ak Saliou Niang ak sama ay doomu nday yu nekk fii nday Assou Adj Sassi Fall sama rak ak ñeneen ak ñeneen dama cee jukki ñooñu rek ñu fasiyenee taxaw nag taxaw bu dëgër fii au niveau de Washington DC area ba benn bokk yaakaar gagné élection yi ñu tegaat ko ci loxo président Macky Sall parce que nak Washington lañ dëkk Washington di capitale du monde département d'état nekk fi yeneen ak yeneen nekk fi di surveiller élection yi te ñëpp gis na réalisation président Macky Sall au niveau du Sénégal ak li mu réaliser ci diaspora bi rawatina nak fii ci Amérique président Macky Sall lim fi def bari na lim fi financer bari na lim fi dimbali ci doom aadama yu nekk ci ay jafe-jafe bari na nim fi fayal ñoo xamantene dañoo nekkoon prison ñu fayal leen caution ñu génne leen bari na ñi nga xamantene dañ fay wàññiku mu fayal leen ñu delloo leen Sénégal bari na ñi nga xamantene dañ fay am ne ay jafe-jafe fii mu ñëw taxaw ñu wax ko ko mu reyle ko man mii am na ci lu ma ci fekke ndax am na ci loo xamantene man mii la ñu woo ma woo kooku mi ngi may dégg président Macky Sall bi mu fi ñëwee fii ñu créé coopérative d' habitat des sénégalais des états unis d' amérique man mii maa ko jiite jël dossier bi teg ko ci loxom bi mu fi jógee dem Qatar daf ne les sénégalais de la diaspora dinañ leen attribuer ay terrain comme ni ñu koy defee seeni morom parce que nag sénégalais de la diaspora dañuy participer ci développement au sénégal plus de 1000 milliards ñu ngi koy dugal sénégal kon le fa enseignant ba war a am gendarme ba am fa policier ba am fa am ay coopérative ñu di leen di attribuer ay terrain ñuy tabax seeni kër war nañ ko mën a am président Macky Sall respecté na parole am coopérative d' habitat des sénégalais d' amérique agréé nañ ko état du sénégal agréé na ko ba li ci des rek mooy ñu voteel président Macky Sall bu gagné defal ñu lim ñu wax li nga xamantane nag moom day réaliser ngeen teg seen bët yaakaar naa ne waru leen ko jëndee ki nga xam ne da leen di dig ki nga xamantene bala ñu ko xam mu soxla ndax kat man am na ci ñoo xamantene xam naa leen mais am na ci ñoo xamantene woon biñ ne président la ñu bëgg a doon lañ leen di soog a xam ci lañuy soog a dem Tiawane ci lañuy soog a dem Touba ci lañuy soog a dem Ndiassane ci lañuy soog a dem Tieneba ci lañuy soog a dem Niassène Tieneba nag dañ faa dëkk kenn gënuñu faa dëkk waaw man sama rak nijaay ci bokk ak sama yaay nday ak baay Alhaji Ibrahima Seck lañ ko tuddee ma nga Tiene ba tëdd ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon nag Tiene ba région de Thiès moom ak Xombal jëru le tuutaroo ndax ñun nag Sénégal lañu dëkk te ñëpp ay Sénégalais lañ à 100% maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di woo nag waa DMV yépp le 24 insha allah na ngeen woote bennoo bokk yaakaar jël ndam li jox ko président Macky Sall ci kattanu yàlla jërë ngeen jëf.